Aïcha Pape Ndiaye tey lan la ñuy waxtaanee ci justice. waaw comme jotaay bi passé dañu annoncé waxoon kii préliminaire par rapport ak confrontation bi donc tey jaadu nañu def débriefing bi par rapport ak li nga xamante ni moom mooy confrontation bi ci ñu ngi léegi ba léegi ci dossier Sweet Beauté donc tey mun na renekaat rek suite et pas fin donc confrontation laay njëkk a leeral pour ñi koy dégg te xamuñu mooy lan confrontation daanaka ku ko bëgg a xam da ngay dem rek ci li mbër yi di def mooy face to face yi ñuy def waaw daanaka ñaar ñi war a jàkkaarloo bëre sëgg bëre ñoom ñooy gisee foofu noonu donc confrontation c'est la même chose ki porte plainte ak ki ñu porte plainte ñoom ñooy janoo kenn ku ci nekk nag booy ñëw da ngay ànd ak say avocat loolu nag mbooloo mi duñ ko fekkee du maanaam du audience publique huis clos la ci bureau juge bi lay amee bu weesoo juge bi ki porte plainte moo fay nekk dans le cas d'espèce mooy Adji Sarr ak ay avocat am Ousmane Sonko mi ñu porte plainte ak ay avocat am ak ki nga xamante ni moom mooy greffier bi nga xam ne lu ñu wax daf koy bind ak ki nga xam ne moom mooy procureur wala ndawalam bi nga xamante ni moom la fa yabal juge bi mooy njëkk a jël kàddu poser ay questions am poser Adji Sarr poser Ousmane Sonko bu juge bi pare procureur mooy jël parole poser question Adji Sarr poser question Sonko non tontu gi du dinaa ci ñëw léegi dafa am ñu mu nekk par force ci ñoom ak ñu mu nekkul ci par force su procureur pare avocat Adji Sarr ñooy jël avocat partie civile ñooy jël poser seeni question ñooñu bu ñu paree nag ci la défense di soog a jël maanaam avocat ki ñuy topp pour poser question donc confrontation noonu lay doxee donc Adji Sarr amul droit poser question Ousmane Sonko directement Ousmane Sonko amul droit poser question Adji Sarr directement ñoom ñaar amuñu sax droit jokkalante d'accord donc audition confrontation loolu mooy li nga xamante ni moom mooy confrontation maintenant nag bu jàllee nag après étape la rek ci dossier bi ci li nga xam moom mooy am parce que maa ngi dégg ñenn ñi naan noonu lan moo fi jaroon confrontation puisque certificat médical bi waxoon na li pour que demoon na nii mais en réalité confrontation bi mënul ñàkk li tax mënul ñàkk mooy yoon normal maanaam mbiru dossier judiciaire bu dem ci juge d'instruction noonu lay doxee faw mu am confrontation bu dee seen ay wax wuute voilà rawatina nag bu dee wax yi dafa uutewoo dafa am yoo xamante ni dañoo seetlu ne la ñu njëkkoon wax fële na le am na ñoo xam ne la ñu waxoon ci gendarmerie ak li ñu wax fii dafa uute donc c'est tout à fait normal juge bi def confrontation taaj leen ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk mu laaj la yaa xam da ngay tontu yaa xam doo tontu mais confrontation moom étape ci procédure bi la mënul ñàkk loolu moom daf ciy am donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo fa am bon dégg ngeen li nga xamante ni moo fi génn ci ay information par rapport ak laaj yeeg tontu yi par rapport ak li nga xamante ni également moo fa génn ak yooyu yëpp yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko mais am na ci ay points yoo xamante ne faw ñu taxaw ci bi ci jiitu mooy lu jëm ci wàllum silence Mbaye mi ngi koy wax léegi ndax dañoo war a tontu par force waaw wala déet yaakaar naa ne am na benn contribution boo xamante ni mon excellent confrère Daouda Bine le doyen des chroniqueurs judiciaires def na ko ci di wax maanaam lu jëm ci wàllum silence ki porte plainte waaw yow bu ñu la laajee da ngaa war a tontu silence waru la mais ki ñuy topp yoon may na ko mu tontu wala mu bañ a tontu loolu moom nit yoon mayaak na ko yow mi ñu topp muy juge muy procureur muy avocat yi ku la ci poser question bu la neexee nga tontu bu la neexee nga noppi bañ a tontu léegi nag juge bi bu waxtu wa jotee moom mooy tirer les conséquences noppi gi nga noppi lan nga ci jublu ndax ça veut dire que yow li ñu lay toppee na yaa ko def wala aveu de culpabilité la wala loo ci jublu après juge bi moom mooy tirer les conséquences appréciées mais yow mi ñu topp am nga liberté tontu wala nga garder sa silence muy benn ak ku la mën a laaj waaw ak ku la mën a laaj waaw mais ki nga xam ne moom moo porte plainte xaaruñu ci moom loolu ak ku ko mën a laaj avocat yeeg procureur beeg juge beeg yëpp ku ko ci laaj parce que yow nga porté ma plainte ñu dem tribunal mënoo ma porté plainte ne dama laa def nangam ba pare ñu dem ñu lay laaj tamit doo firnde say doo confirmer maanaam doo dëggal tuuma yi nga teg ci sama kaw parce que li ci xaar ci yow mooy nga confirmer dëggal tuuma yi ñu teg sama kaw mais xaaruñ ci yow nga noppi c'est-à-dire que ki ñuy topp ci yoon droit yi mu am bokk la ki nga xam ne moom moo toppaate parce que position bu Ousmane Sonko jël Adji Sarr bu ko ci fekk see rek day ñàkk lu bari te pourtant on dirait que ci information yi jot a am nee nañu Adji Sarr moom tontu na procureur bi juge bi ak ay avocat mais nangu woon tontu ay avocat Ousmane Sonko waaw parce que loolu démarche boobu sax avocat Adji Sarr expliqué na ko parce que mi ngi di wax naan sax ñoo ëpp ñu ful la comme nanguñ tontu suñu question ñu ne duñu tontu seen question mais gis nga logique boobu nag Adji Sarr bu ci fekk see Ousmane Sonko du arrangé ko sur le plan de la défense parce que yaa porté plainte yaa war a ñëw confirmer dëggal ni lii ñu lay tuumaal dëgg la indi ay firnde yu wane ni kat li ñu lay toppee dëgg la mais bu fekkente ne yow ñi ngi xaar nga confirmer defoo confirmation yi wala indiwoo ay firnde yi ak yooyu noonu nga xaw cee dellu ginnaaw tuuti yaakaar naa ni loolu nekk na loo xamante ne mën na indi jeexi jaaxa un peu ci li nga xam ne moom mooy wàll gi donc lu jëm ci wàllum silence bi moom loolu moo ci li nga xam ne moom moo ci am maintenant beneen fànn gi mooy lu jëm ci certificat médical bi dafa am ñetti mbir yoo xamante ne daf ko wax dañ koy fàttali waaw bi si jiitu mooy yegguñu ci kawam ñaareel bi ba mu ñàkkee ndawam yàgg na ñetteel bi parfois dañ koy faral ñetteel bi mbir bi certificat médical bi wax mooy def nañu prélèvement pour def test ADN
certificat médical bi. def na loolu léegi nag ñi nga xam ne dañuy défendre Adji Sarr ñoom foofu la ñu jafandu. lan moo tax ñiy wax ci dossier bi yëpp bu saa yu ñuy wax ci certificat médical bi rek wàllum viol bi amul wàllum ñàkk sëq gi la ñuy wax ak wàllum perte virginité bi ñaar yooyu rek la ñuy wax lan moo tax du ñu ñëw ci prélèvement bi. mais prélèvement boobu noonu xam nga lan moo tax médecin bi def prélèvement. parce que ci jamono yooyu Adji Sarr dafa waxoon ni dafa ëmb. c'est vrai bu fa tuddul woon ëmb. médecin bi du mës a wax waxu prélèvement parce que effectivement ci certificat médical bi médecin bi bind na ci def na prélèvement en vue d'un test ADN loolu moom mi ngi ci certificat médical bi mais lan moo tax mu def ko parce que ndaw si dafa waxoon ni dafa ëmb te na mu ko waxee médecin bi noonu la ko waxee woon fa muy liggéeyee noonu la ko waxee woon gendarmerie loolu yëpp mi ngi ci dossier PV noonu la ko répété waate encore ci conférence de presse bi nga xamante ne defoon na ko jamono yële donc looloo tax médecin bi ordonné loolu bu ko fa wax loolu du fa am parce que justice ba mu dalee justice Sénégal ba léegi kenn mësta wax waxi ADN ci viol simple saa yu ko justice waxaan rek ci viol suivi de grossesse la nga xamante ne yow dalay neex ñu def test bi ñaareel bi yow mi koy def yow yaay fay ci sa poche lay génne ci sa xaalis lay génne d'accord donc ñaari mbir yooyu noonu moom mooy li nga xamante ne moom moo ci am ay sew mbir yu sew la yoo xamante ne day jaadu vraiment parfois ñu koy rappeler ngir nit ñi mën a comprendre dëggantaan li nga xamante ne su ma yeggalee un peu réflexion bi nga daaneel nii su sama perception maanaam def prélèvement en vue d'un test ADN en vue d'un test ADN maanaam c'est par rapport ak xool ba xam fii ak ay jamono bu ñu gisee effectivement ne dafa ëmb voilà ñu xool ndax Ousmane Sonko moo jur doom jëg ok mais gis nañ ne que maanaam ëmbul ne moom bërki démb sax wax na ko ci sama kanam mais man musuma wax ne dama ëmb donc waaw mais moom loolu la donc loolu la wax carrément donc déjà mën nañ jàpp ne ñetteel boobu mën nañ caa bañ a bàyyi xel parce que ñaar yi déjà tënk na wax ji ba pare maanaam mbir mi farankulaan à partir de ñaar yooyu muy maanaam alors du perte na ndawam bu yàgg beneen bi moom mooy deful rapport sexuel donc ci intervalle moment boobu effectivement loolu léegi man dama am benn laaj mu la bëgg laaj pa mooy est-ce que ci moment confrontation bi c'était obligation la pour ñëpp ñu andi seen ay preuves ou bien il fallait ñu xaar sinon confrontation bi ci PV yi kase la doyen des juges di sukkandiku wala ñoom dañoo war am obligation andi ay waaw foofu noonu dinaa fa def leeral yoo xamante ne yu jar a bàyyi xel la bi si jiitu mooy xam nga dégg ngeen avocat Adji Sarr mu ne non ñun suñu preuve duñ ko génnee ci confrontation dañuy xaar procès waaw yàkkamte nañ ko de loolu moom saa waay c'est très risqué pour Adji Sarr d'accord avocat buy doxalee noonu client ça veut dire que yow sa client est bien parti pour perdre procès bi xam nga lu tax juge bi balaa muy yóbbu Ousmane Sonko ni dañ koy àtte day am ay firnde waa léegi boo indiwul firnde yu mën a sukkandiku pour yóbbu ko procès du ko fa yóbbu da koy may noolu mais ni comme si que procès dafa war a am waaw dafa war a am est-ce que ñoom prévoir uñ ne procès war a am justement parce que wóorul ndax procès dina am parce que juge bi décidé gu ko en tout cas c'est pas encore officiel waa léegi yow puisque bu dee yor nga ay preuve boo fi naree toog da ngay xaar procès est-ce que procès dina am est-ce que juge bi du joxe non-lieu même bu fekkee ne pouvoir bi li ñu bëgg mooy procès am mais ba léegi wóorul ndax procès dina am parce que gis nañu pouvoir yàgg bëgg dara juge bañ leen ci fekk si loolu yëpp mën na nekk donc tey preuve ne da ngay xaar procès c'est très risqué parce que wóorul ndax procès dina am juge bi mën naa gis ni kat charge yi doyul mu joxe non-lieu muy benn deuxièmement xam nga jotaay bi passé dama leen waxoon ni leen lu jëm ci wàllum ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllum njaaloo la man ne leen olof benn baat la ci am muy njaaloo boo demee ci tubaab nag ñaari baat la dafa day def différence njaaloo bi célibataire def ak bi marié def bi célibataire def mooy fornication bi marié def mooy adultère la même chose lu jëm ci wàllum preuve justice dafa am ñetti xeetu preuve preuve bi policier di wut ak façon preuve bi doyen des juges di wut ak façon de preuve bi kii attekat bi wut police wala gendarmerie bi lay jàpp yoon laaju ko preuve neew ko na nga wut preuve li ko yoon di laaj mooy indice grave et concordant maanaam ay yoon yoo xam ne bu ñu ko toppee mën nañ ci yóbbu ci preuve donc police laajuñ ko preuve police soxlawul preuve sax pour arrêter nit même bu amul preuve yoon won may na ko mu arrêter nit doyen des juges ba léegi yoon neew ko il faut nga sukkandiku ci ay preuve sant ko loolu doyen des juges xam nga ci lan lay basé wu pour yóbbu nit ñu atte ko du ci preuve de juge bi ñuy atte kooku mooy wut preuve il faut que nit ñi def ci attention doyen des juges li ñu koy laaj mooy charge xaw ma nag nan laa ko mën a tekkee ci wolof mais daal bu ma ko mënoon firnde daal mooy waaw façon tuuma yi waaw yoon newul doyen des juges tuuma bii nii apprécier waxal ndax lii preuve bu doy la wala déet sant ko loolu yoon dafa ne doyen des juges dafa ay pouvoir am dafa am fu mu yem xam nga maa ngi leen doon wax ni doyen des juges ki yor dossier bi nii amul pouvoir u atte Ousmane Sonko pouvoir am fi mu yem mooy waaw gëstu ay firnde yu dëggal yi Adji Sarr wax mu teg waaw gëstu firnde yu mën a setal Ousmane Sonko mu teg boole ñaari xeetu preuve yooyu yóbbu ko ci ki war a atte
loolu mooy rôle doyen des juges instruction noonu la war a doxee mais du mooy apprécier ndax preuve bi dëgg na tey jii nii bu fekkante ne Adji Sarr indi woon na vidéo du doyen des juges mooy wax vidéo yi baax na wala déet dama koy jël wala du ma ko jël non amul pouvoir boobu ne ko ciy boole ci dossier bi yóbbu ñu atte parce que dafa war a instruire à charge et à décharge donc moom day wut firnde yi rek indi du ne non vidéo bi montage la wala du montage loolu du ko def mais ndax procédé am wala du am kan moo ko ciy décider moom ci boppam moom doyen des juges moo koy décider voilà moom mooy décider léegi nag bu demee ba mbir mi ci jeexantal ga moom mooy xool ndax day yóbbu mbir mi ñu atte ko waaw wala day yóbbu da leen di setal bu gisee ni tuuma yi ñu leen toppee dara amu ci mais Sénégal moom non-lieu ñi ëpp ci ñi koy am mooy ñi transhumé politiciens yi transhumé ñooñu daal ñoo faral di gën a am non-lieu moo tax wàll gii il faut s'attendre à un procès alors président man dama la bëggoon laaj d'abord benn question avant ñoo dugg ci cas Sweet Beauté plainte ni ku nekk am nga droit ku ne bindal la plainte wala plainte am nga ci liberté am nga ci dëgg ku ci ne ku lu mu neex bindal la plainte côté bindal la plainte moo tax gis nga foofu noonu foofu lu am solo nga laal nii voilà parce que dama gis ni que Sonko après sa confrontation avec Adji Sarr dafa doon attardé wu sur première question bi nga xamante ne nii peut-être ñoom piège dañ ko jàppee woon comme quoi que poser ko question ci français mu ne leen dégguma français ci ni ma dégg Sonko wax mu pare daan ne ko kon kan moo la bindal plainte bi nga xamante nii ay français yi limpide lañ ci def ba pare avec des codes des articles yooyu noonu kon c'est-à-dire que ñoom ñu ngi attardé wu ci ki ko bindal plainte ba tey pour mën a soulever cette thèse là du complot est-ce que loolu firnde la pour mën ci attardé pour wax ne que waaw xam nga déjà comme quoi que répondre nga ne que ku la neex mën na la bindal plainte waaw wàllum plainte moom ça ne veut pas dire que yow mi porte plainte yaa koy bind ku la neex bu nga dem ci ku la neex mu bind la plainte waaye lim ci bind yow yaa ko koy wax wala moom mooy xalaat waaw yaa koy wax sa problème mais d'ailleurs commissariat boo dem ci bunt ba am na ko fa nekk di bind plainte waaw effectivement donc bu doon nit ki amul droit bind kon loolu dafa am plainte moom ku la neex mën ngaa dem mu bindal la ko mais erreur bi Adji Sarr def foofu mooy bañ ko laajee ndax yaa bindal bi dafa war a ni déedéet binduma ko parce que loolu loi terewul keneen bindal la plainte mais le fait que nga ni maa ko bind loolu la waxoon c'est vrai maa ko bind daa waxoon ne moom moo ko bindal boppam loolu la wax ba mu gendarmerie première question bu ko alkaati yi laaj mooy kan moo la bindal plainte bi ndax yaa ko bind mu ne dëggantaan man maa ko bind mu ne waaw mu dëggal ko foofu la juumee dafa ne waroon wax ni dañ ma ko bindal loolu amul problème ku la neex mën na la bindal sax parce que plainte bi boo ko liiree da ngay xam ni kat kii juriste moo ko bind parce que plainte yi day tudd ba tudd tuuma yi muy accusaté délit yi ko prévoir ak daan biñ ci prévoir loolu il faut être juriste pour nga mën a xam loolu ñaareel bi tamit mooy faw nga dégg bu fekkente ne yow da nga dëggal ni ñoo benn plainte bi ñu ne la lan nga ci répété ko en français mënoo ko da ngay daanu moo tax côté boobu elle a été très mal conseillé dafa waroon ni non binduma plainte bi dañ ma koo bindal parce que am nga liberté ku la neex bindal plainte commissariat boo dem fekk fa ci bunt ba aussi day bañ dugal ki ko bindal suuf mën naa bañ a wax ki ko bindal d'accord am nga droit mën na ko bañ a wax c'est sûr que bu newoon dañ ma ko bindal dinañ ko laaj kan moo la ko bindal te bu waxoon am lu mën a feeñ foofu mais moom préfère bañ a tontu ci question bi mais le fait que mu ne maa ko bindal sa bopp bañ demee ba si biir xam nañ ñu bind ko donc loolu léegi ñu baal ma ci kàddu gi mais fen boobu noonu justice da ciy tirer conséquence parce que ki porte plainte yoon mooy la nga fen ki ñu porte plainte la yoon may mu fen yow mi ñu topp képp ku ñu topp ci yoon nee na may nañ la nga wax lu dul dëgg pour setal sa bopp noo mën a setalee sa bopp waaye ki porté plainte moom amul droit non mayuñ ko loolu moom dëgg rek la war a wax mayuñ ko loolu am na benn collègue bu fi nekk sax bu ma ne non loolu moom injustice la bu loi bi teg nag bu loi bi teg fu ñu ko mayee ki ñuy topp kañ xanaa war nañ ko mën a may ki nga xam ne mu fen ba dugal ko mais nag ki porté plainte buñ ko doon may mu fay kon àdduna tukki waaw kon loi tamit foofu def na fa xel te moom sax booy xool ci dossier bi wax yi mu ci jot a wax te amul dafa bëri déjà ëmb bi mu ci jotoon a wax ak yeneen yoo xam est-ce que tey jii loolu dina poser ci dossier bi. waaw xam nga bokk na ci laaj yi ko doyen des juges laaj. maanaam la mu wax gendarmerie. ak la mu wax ci kanamu juge bi dafa am différence dafa ute. lu juge bi wax na ko loolu nee na ko mais yow li nga wax gendarmerie ci PV baa ngi nii waxoon nga lii ak lii mu fàttali ko rek mu ne ko ak li nga wax tey fii sama kanam bokkul. mu tontu ko ne ko lu ngeen def rek baax na. d'accord. xam nga nit ñi parfois dañuy fàtte loolu gis nga parfois mbir dossier mën na def 5 ans 10 ans ci tribunal ba mais la nga waxoon police xam nga da nga koy fàtte mbir mi mën na yàgg ba la nga waxoon police nga fàtte ko mais juge yi ñoom dañuy yor PV bi duñ ko fàtte bu amee différence boo waxee fii li ñëw waxee feelee différence boobu rek mën nañ ko interpréter neneen mais ba lenn am na gis nga Adji Sarr il faut ku jërë yërëm la ndax lan gis nga ñi koy critiquer ak di ko saaga sax loolu dañ ko war a dakkal dañ ko war a bàyyi dañ ko war a bàyyi te yërëm ko te xool
xam kii naka lañ koy génnee ci guuta bi mu dugg en réalité man damaa jàpp ne bi ma gisee tournure des événements damaa jàpp ne man Adji Sarr est une victime victime la dañ ko manipuler dañ ko entraîner ci loo xamante ni mënatul dellu ginnaaw dama leen di fàttali ci wax yu ma fi waxoon mars 2021 toog naa fii édition du soir ne leen Adji Sarr tuuma yii mu teg ci kaw bés bu ci naree dellu ginnaaw du fi amee tey du fi amee suba de mars 2021 laa ko waxoon yàgg na ça fait combien de temps nee naa leen lii bés bu ci naree dellu ginnaaw dañ koy liquider ba pare ne leen xaru na mars 2021 laa ko fa waxoon du wax bu bees muy benn deuxièmement même ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa pouvoir ñu bokk ci complot bi sax ñoom seen bopp ñoo la gën a xam ni viol amul parce que tey seen discours dafa changé waxatuñu waxu viol de dañu ne non léegi na Ousmane Sonko nangu ni seq naa xale bi rek ñoom léegi foofu lañ ko kal foofu lañ parce que xam nañ ne viol amul loolu moom jaratu sax ñu si toog di insister ñoom ñoo ñëpp xam nañ viol moom amu fi leer na avoué ne voilà léegi nag moo tax waa pouvoir bi seen discours dafa évolué léegi waxatuñu waxu viol dañ ne non waa léegi na nangu ni seq naa gone gi rek waaw moom Ousmane Sonko mu prouvé ni que voilà te wàllum seq boobu noonu du loolooy coow li coow li kañ mooy viol am na waaw te même bu dee seq am na ci wàllu loi amul lu ko ci loi war a may dafa am benn terme boo xamee ne que dañ ko doon dégg ci avocat wu Adji Sarr mu doon ñëw di ñëwaat kon maanaam on ne peut pas s'arrêter à nañu nangu ne seq nag moom xam nga loolu daan ñëw viol répétitif comprendre nga et ça devient beaucoup plus flagrant et beaucoup plus grave c'est-à-dire mënuñu taxaw ci ne non nañ nangu ne que seq nañ ñun seq nañu wala sequñu là merci beaucoup ça nous intéresse pas c'est-à-dire accusation yi viol te gis nga Pape yaay sànq peut-être di nga ci dugg muy li ñuy wax secret de l'instruction am na benn moment bi Adji Sarr génnee benn mbokk journaliste ko laaj mais ëmb bi fu mu toll mu ne que mais man mënu ma si wax parce que man musuma wax ni dama ëmb ah si waxoon na ko kam je merci me dis que j'étais enceinte. mais au même moment avocat am muy côté bële di wax ak yeneen journaliste ñu laaj ko yow ëmb bi léegi yow ban fan la toll yow ban xalaat nga ci am mu ne ah non je peux pas parler de ça parce que loolu secret de l'instruction c'est-à-dire moom client am sax comprendre exactement sa manière de faire moom mu ñëwaat am pour taxaw wax c'est-à-dire en fin de compte il y a beaucoup d'incohérences yoo nga xamee ne que c'est en tout cas wax dëgg yàlla man de xaw ma ku yërëmul Adji Sarr waaye man moom ak man damaa xam ne dama ko yërëm parce que li tax ma yërëm ko mooy xamul woon ni mbir yi dina yegg si fii muy benn xamul woon ni mbir yi di pour moom naroon naa gën a yomb nii day yomb tamit am na wax bu Ousmane Sonko wax mu ne maanaam dañoo exploiter condition sociale am maanaam jamono yañ koy proposer ay mbir di ko gëmloo ay affaire di ko ci dugal bon situation am demeewul woon noonu am na lu mu soxla woon ba taxoon mu nangu dugg ci li nga xam ne moom mooy mbir mi mais fii tey mbir mi di nga ci engagé wu dugg ci foo xam ne dellu ginnaaw du mën a nekk dellu ginnaaw du luy mën a nekk booy xool Pape da ngay xam ne elle est un peu naïve parce que yaa ngi koy wax sànq elle est trop manipulée booy xool ci confrontation bi amoon dem gars yi ni ngi koy xëccee mu bëgg taxaw wax mais nga gis benn Gabriel Kane ñëw xëcc ko benn Maître El Hadji Diouf mais su ko bàyyiwoon mu continuer foofu dina fa waxaat ay bêtises parce que day wax bêtises moo tax duñ ko bàyyi ak journaliste mu continuer foofu dina journaliste dañoo xereñ journaliste dañoo xereñ dina la poser question boo xam ne mais jar na quand même yëf yi leer parce que nag bu ñu fàtte ni 14 jeunes ñoo dee ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi mais Pape problème man thèse bi nga xamante ni dégg naa ko ci xaw ma dëgg la xaw ma parce que dama dégg ñu naan kii bi nu mu tuddati yaa ngi koy wax sànq sax procès verbal bi xaw ma dossier bi xaw ma dafa am bu ci réer moo tax affaire yi eggul wala ni mu waroon demeewu ne su fekkente ni loolu dëgg la dafa réer loolu lan moo ci mën a topp non li ci am mooy loolu PV bi réerul li amoon mooy xam nga nee naa la ñii nekk ci bureau juge bi dafa am ko tudd greffier mooy ki nga xam ne lu ñu wax da koy bind greffier bu fa njëkkoon nekk dañ ko fa jëlee mu am keneen ku bees ku ñëw léegi nag bi muy manipuler ordinateur bi ci la fichier bi tëb xam nga loolu ñii def ordinateur xam nañ ko parfois nga génnee fichier di biir mu jékki-jékki rek tëb nga war a tijjiwaat kii ak yooyu noonu mais loolu la mais en réalité PV bi réerul PV bi moom mënta réer moom parce que copie yi day am copie yu bëri yoo xam du benn PV mooy ñëw tribunal police buy defeere nit du benn PV kese mooy jógee tribunal ñëw même bu booleem PV yi ne tribunal bu réeroon sax am nañ possibilité donc dinañ ci am parce que ni mu amee PV yoo xam dañ koy imprimer mu nekk document physique noonu lay amee document électronique donc loolu mooy li nga xam ne moom moo ci amoon maintenant peut-être que nit ñi comprendre uñu woon moo taxoon ñu interpréter ko neneen quoi président man sama préoccupation moom mooy au-delà de tout Ousmane Sonko lan la ciy perte après su fekkente ne demul procès même bu demul procès non pas bu demul non-lieu pas bu amee peut-être non-lieu je sais pas mais bu demee procès ak bu demul procès yëpp en matière d'éligibilité lan moo ko ci war a mën a fekk
waaw xam nga li ko ci mën a fekk moom. mooy bu fekkente ni toppee nañ ko li nga xam nga viol lañ koy toppee. viol loi bi dafa ne bu fekkente ne yoon dafa jàpp ne yaa ko def bu ñu la ci déclaré coupable 10 ans moo ci gën a tuuti. 10 ans mooy minimum bi crime la. voilà te scénario wala jurisprudence Khalifa Sall ak Karim Wade mi ngi fi. c'est-à-dire que même ki la atte bu bokkul ne yow perte nga say droits civiques sax Sénégal moom dañ la koy appliquer. noonu la yoon di doxee même bu fekkente ni kàngam yëpp ñu màcc seen ci wàllu bi yoon nee na warta doxee noonu. donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy risque bi. maanaam peine infamante crime moom bu ñu la ko condamné day am conséquence. voilà léegi nag ensuite. ndax si toutefois àttewuñu ko par exemple ñuy traîner dossier bi di ko traîner ba mu jege 2024. voilà lan moo si mën a fekk Ousmane foofu noonu ci arrangement Ousmane Sonko lay doon xanaa xam nga ñu bëri ñi ngi naan non affaire yi dañ ko war a gaawal mu féetewoo mais lu mu gën a yéex. moo gën a arrangé Ousmane Sonko. ok même waa Pastef fi sax ñu ngi koy wax non mbir mi daal dafa war a féete boo dañ ko war a accélérer mais lu mu gën a yéex gën a arrangé Sonko parce que buñ ko accéléré. mën nañ koo jaarale fi ñu jaar rek Karim Wade ak Khalifa Sall. tandis que bu ñu traîner mbir yi. il faut que ñetti atte yi am ba pare ba jeex. ñu soog a mën a wax ndax yow di nga bokk ci élection waaw wala déet te xam nañu mbir yi moom fekk élection yi ñi ñëw 1 an moo ci des. léegi premier atte ak deuxième atte ak troisième atte est-ce que 3 atte yooyu xaj na ci 1 an est-ce que xaj na fi ak avocats yi ni ñu bëree donc loolu am na mbir yi lu mu gën a traîner gën a arranger Ousmane Sonko parce que tant que la condamnation n'est pas définitive mën nañ laa xañ nga bokk ci li nga xamante ni moom mooy ay élection donc loolu moo ci am mais li leer ba leer mooy am na ay dossiers yu fi jàlloon yoo xamante ni pouvoir bi leeroon na leen ni ñii ñuy topp ay innocent lañ amoon na ay firnde ak ay rapports yuy wane ni ñii ay innocent lañ mais terewul dañ cee dëgg seen tànk forcer barrage bi dem condamné leen atte leen condamné leen xañ leen a bokk ci élection loolu itam lu mën a nekk la moo tax non-lieu naam mën na nekk de waaye probabilité pour que non-lieu am c'est très faible c'est très faible parce que du bokk loolu nekkul loo xam ne ñi ëpp ci ñi fi am non-lieu mooy transhumé waaw politiciens yi nangoo transhumé boo transhumé moom saa waay non-lieu moom mais est-ce que au cas où alors parce que Maître El Hadji Diouf ci biir waxtaanam ak journalistes yi fële na le dem na ba ne daanaka sax confrontation amul donc au cas où le doyen des juges Maham Diallo mu dem ba sentir wala boo gis ne ak conditions yi confrontation mënul am est-ce que mën na wax ne dañuy dem procès direct procès waaw mën na ko décider d'accord mën na yóbbu mbir mi pour ñu àtte ko fee te am na sax ñu ko conseiller loolu xam nga en réalité maa ngi lay wax li nga xamante ne moom mooy intention pouvoir bi maanaam seen bëgg-bëgg justice nag mën na leen a bañ a fekk ci seen bëgg-bëgg mais seen bëgg-bëgg mooy organiser un procès au mois de mars justice mën na leen ci bañ a topp mais bëgg-bëgg pouvoir bi mooy organiser un procès au mois de mars parce que bu ngeen fàttali ko ñaar deux raisons d'abord mois de mars ci koor gi lay tombeel xam nga ñu bëri duñ tal yenn yi ñaareelu mbir bi boo xoolee tous les procès de liquidation politique se sont tenus au mois fétiche de mars dama leen di jox ay dates clés jëlal Karim Wade a été mis en demeure par la CREI le 25 mars 2013 le conseil constitutionnel ba ko avocat Karim Wade yi ne loi CREI bi baaxul affaire yooyu noonu conseil constitutionnel dafa valider loi sur la CREI le 5 mars 2014 Karim Wade ak ñi ñu topp ñu renvoyé leen au jugement le 13 mars 2014 Karim Wade tam ñu condamné ko le 23 mars Cour suprême confirmé condamnation Karim Wade le 14 mars 2018 Khalifa Sall ñu placé ko sous mandat de dépôt le 7 mars audition sur le fond bu njëkk bi ñu def ko le 15 mars deuxième audition de fond bi ñu def ko 23 mars Khalifa Sall ñu condamné ko le 30 mars 2018 Barthélémy Diaz ñu jugé ko ci affaire Ndiaga Diouf procès en appel 2 mars 2022 Ousmane Sonko ñi ngi ko njëkk a convoqué ci dossier Sweet Beauté 8 mars donc tous les procès de liquidation politique se sont tenus au mois fétiche de mars moo tax ma ne la fi ñu toll ni bëgg-bëgg góor gi mooy benn Maham Diallo doyen des juges bi bañ a joxe noo lay yóbbu en procès ñaareel bi procès di am ñu def ko mars parce que mars koor gi lay tombel ñu bëri duñ fi tal yenn yi ba pare tamit seen intention mooy gën a gaawal yëf yi pour que ñu teel koo atte jaarale ko fi mën naa mujjee foofu voilà léegi nag loolu bëgg-bëggu pouvoir bi la mën na am comme mën na bañ a am mën na bañ a am bu dee justice fekk siw ko ci léegi nag boo demee ci waa justice fi ñu toll nii dañoo diviser wu 2 camps camp bi dañu ne Maham Diallo lii c'est une patate chose bu ci yàq sa carrière yóbbul décider ni da ngay yóbbu ñu àtte ko nga débarrassé wu ci dossier bi am na ñoo xam ni camp bu njëkk bi justice camp boobu la ñu taxawee mais benn camp bi ne non lii noo lii rek moo ci mën a am camp bi conseillé woon juge Mamadou Seck ne ko génnal ci dossier bi xam nga moom la njëkkoon jox dossier bi mu génn ci delloo ko
ña ko conseillé woon pour ñu delloo ko ñoo conseillé tey jii nii ki nga xamante ne moom mooy ñoom moo tax ma ne la justice fi ñu toll ni ñaari camp la dañoo divisé wu ñii ne non-lieu ñii ne non fi ñu toll ni yow débarrassé wul ci dossier bi rek nga yóbbu ñu àtte léegi juge bay àtte kooku su décidé ne day condamné wala day joxe acquittement moom mooy xam parce que pouvoir yi maa xam jàll xam nga fi ñu toll mën na décider renvoi en procès wala setal ko mais même bu ñu ko yóbbu devant la juridiction de jugement kooku mën na condamné comme mën na setal waaw donc ñaari bloc yi ñoo taxaw ci la justice léegi nag doyen des juges moom mooy apprécier moom mooy xool de toute façon li leer ba leer mooy dogal bu muy jël avant mu koy jël day dem laaj procureur lan mooy sa avis soog a jël nag li nga xamante ni moom mooy décision finale mais intention gars yi daal mooy tenir un procès public au mois de mars léegi nag justice nag ñoo ci des ndax dañuy jëfee loolu wala duñ ko jëfee yaakaar naa ne loolu mi ngi suñu kanam en tout cas li ci kanam raw li bët Pape et on espère que justice bi dina leeral yëpp comme ni ma ko waxee 114 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. bëggoon naa ñëw nag nga ñëw nag ci